auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñëw leen ziar fu waay mën a nekk di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér xewul yaa defar àdduna ak àllaaxira rawatina nag yéen waa Daaru Salaam si faaw ñëw leen ziar baax di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira tey nag ñu ñëw ci waxtaan sëñ Fallou xam naa am nañ ko fi sàkku sëñ Fallou moom mooy borom gëneel yi saa rek fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wa laa yu'tal fadlan asiim loolu alxuraan wax. sëñ Fallou nag mi ngi gane jamono ci 1889 ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Busa waajuram bu góor ku ne xam na ko Sëriñ Tuuba sëñ Fallou nag bokk naag ñaar ñu jigéen waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak kenn ku góor ku mbokkal waajur wu jigéen rek muy Sëriñ Afiya Ñang mi nag mooy taaw Soxna Awa Busa waaye Sëriñ Fallou mi ngi bokk ak waajur wu góor ak bu jigéen ku ñuy wax Soxna Marema Kunta ak Soxna Maam Faati Mbàkke ba mu fa jógee nag lu ko sëñ mag bi jàngal alxuraan moo ko dalal alxuraan jàngal ko alxuraan ba mu commencé man mu boole ko Sëriñ Dam Abdourahmane Lo mu àggaleel ko am njàngam ak magam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha ban fa jógee jàng alxuraan ba ci sëñ Dam Abdourahmane Lo nag ca la ko maam Ceerno jël jàngal koo xam-xam bi mu ko jàngalee xam-xam mooy maam Ceerno ba pare mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu daal di wëlbatikuwaat nag Mamour Diarra ñëw toppaatal leen liñ doon jàng ci wàllu xam-xam kon foofu lañ jaar ci wàllu xam-xam moom sëñ Fallou ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëriñ Fallou nag dem na Gànnaar fekk ko sëñ mag bi ndax bi mu jàng alxuraan bu pare tamit wala bi mu jàngee xam-xam ba xam ne war a xam lépp tamit dëkkoo woon nag soxna suñu wax soxna Astuloo waaye dem na Gànnaar ci 1903 fekk fa sëñ mag bi des Gànnaar ba 1907 mu desiwaat waaye bi mu fekkee Gànnaar bi jàngal na fa xam-xam ci wàllu xam-xam arab ak mboolem wàllu ñu fi war a jàng ci wàllu xam-xam ci Gànnaar rek waaye rek moom sëñ Fallou moom dong nekk woon ndax àndoon nag Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak ku ñuy wax Sëriñ Mor Roqaya Buso ak Sëriñ Masamba mi nga xam ne ni waajur la woon ci ñoom ñoo fa nekk na woon ci Gànnaar foofu ci sëñ mag bi ba sëñ mag bi ñëwee nag foofu ci Ceen Jolof foofu sëñ Fallou jaayante ci ak taalibe bi nag ne mboolem lu ma doon wut daal jaayante naa bis ni ko tey daal doon ab taalibe fas yéene jaayante ndax sëñ Fallou moo ne woon li ma yor dama koy jaay amul doom amul rakk ja sëñ Masamba taxal mu amul jarbaat bi sëñ Mor Roqaya Buso moo taxal mu la wax xam maa ne ca sëñ Fallou jaayante nag sëñ Fallou digtal leen nag ñoom moog sëñ Mour Moustapha ne leen kenn koy na nga sant ab dëkk Cheikh Mouhamadou Moustapha sanc dëkk bu ñuy wax Tindodi Cheikh Mouhamadou Fadal sanc dëkk bu ñuy wax Dindi sanc Dindi nag ba pare waa ne yëmbu ca sancaan ay dëkk yu bari sanc na dëkk bu ñuy wax Ndindi moo ca jiitu sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Boberel sanc na dëkk bu ñuy wax Madina Mbooba sanc na dëkk bu ñuy wax Xaayaan sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Murina sanc na dëkk bu ñuy wax Madinatu Salaam sanc na dëkk bu ñuy wax Naylul Maram sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Xayra mi ngi fii ci Touba ak beneen dëkk bu ñuy wax Touba Boko ak beneen dëkk bu ñuy wax Aliya fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara foofu la ko féetle woon kon sëñ Fallou moo sanc dëkk yooyu sëñ Fallou des di way nekk Touba nag ak magam ji Cheikh Mouhamadou Moustapha suñ mag bi jóg fi 27 Cheikh Mouhamadou Moustapha toog bi mu toogee ba 45 mu jóge fi nag sëñ Fallou daal di ñëw toog àggali jumaa ji nag ndax mi ngi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi ko bàyyoon jumaa ji ci ay fenêtre waaye sëñ Fallou ñëw nag àggale ko nag bam taxawal Lamp Fall ba lépp gën daal di jumaa ji daal ndax jumaa ji mi ngi pare 1962 yi nag bi mu pare taxul ñu ubbi ko waaye sëñ Fallou ko jiite nag ubbi jumaa ji ci 1963 sëñ Fallou def sooral mag bi ñuy wax Lamp Fall mu toll ci 86 mètres virgule 82 centimètres loolu la ko sëñ Fallou bàyyi woon sëñ Fallou nag yokkaatu na ci kon
sëñ Fallu des di dund nag daal di woote nag ne dafa war a ajil Màkka waajur moom muy Cheikh Ahmadul Xadim wax sëñ Mbàkke Buso looy warloo ci at gi. sëñ Mbàkke Buso ne ko lépp luy xam-xam tey ñuul laaj leen ma ko man Mbàkke Buso dinaa ko wax. mu ne maam Cheikh Anta mu ne ko lépp lu ngeen gis boo ngeen ko bëggee waxaale leen man maay fay. sëñ Fallu ne garanti naa ruu yi dem ak ñëw kenn du wopp kenn du faatu ci Cheikh Mamadou Fadal ca daan dem aji màkk nag ñu bisiwaat nag waaye aji màkk nag bari woon na ci ànd lool ci waa kër sëñ mag bi ak waa kër sëñ Mbàkke Buso yeeg ak waa kër maam Cheikh Anta. kon sëñ Fallu des nag di woote nag màggal gi moo njëkk ma woote màggal Touba xam ngeen fii ci Touba ci 1950 moo ko njëkk a woote ci 1950 fii ci Touba. ba mu ko wootee nag defoo discours yu rëy yooyu ne leen yéen li ma leen doon doy lépp nit ñi wuy si ngeen ma ngeen màggal gi ci jàmm li ma leen xamal mooy sëñ Tuubaa rek moo fi nekk. defoo discours bu am solo daal wax leen ne nag nu ko waaye mën a màggal dina ko màggal te commencé ci ginaar ba ci gileem bernde. kon sëñ Fallu moo woote màggal gi fii ci Touba ñëpp di ko fi def ndax màggal gi daal dañ ko def bu njëkk rek waaye kenn ku ne foo nga dëkk rek nga ko daan def. sëñ Fallu nag andi ci dëkk bi téléphone moo ko fi njëkk andi fi courant def fi ndox forage Daaru Marnaan bi def fi marché Ocass même marché Mbàkke bi sëñ Fallu moo ko def daal di defar gaar bu ndaw bii. kon daal di defar ndax ab dëkk mënta ñàkk ab fojukaay ma daal def poste de santé 28 sëñ Fallu moo ko fa def daal defar ay yoon nag yu jóge ci dëkk bi ñëw ci la commencé defar nag yoon wi jóge Touba Thiès mu dolli ci 117 kilomètres lañ wax. mu defaraat yoon wi jóge Daara Jolof jëm si Touba mu dolli ci 68 kilomètres. mu daal defaraat yoon wi jóge Kébémer jëm si Touba ci 92 kilomètres. yooyu nag mi ngi nekkoon ci ndimbalul président bi fi nekkoon ci Léopold Sédar Senghor. moo waral na sëñ Fallu ne Senghor mi de lépp lu ma waxoon def na ko ne leen ko jàkk waaye bu ko kenn piis. ndax sëñ Fallu Senghor mi campagne daf ne woon sëñ Fallu bëgg naa la boo ma jàppale ba ma gañe réew mi daal dinaa la def loo bëgg sa dëkk bi. ba mu ko gañee nag ba mu ko jàppale ba mu gañee nag ca la ko jàppale ci yooyu sëñ Fallu bëggoon ci dëkk bi. dëkk bi nag sëñ Fallu ñu bari daanañ ko fekk si ñu baree bari daanañ ko fekk si ndaxte ci Ibrahima Niass daana ko fekk si ak ku ñu wax Amadou Bello ak ñeneen ñu bari daal. sëñ Fallu tamit moo daan def séntu weer bi foofu ci gaar bi ci Mbàkke moo ko daan dem di séntu weer ba léegi nag waa këram yi ñu ngi koy baaxantal séntu weer sëñ Fallu des di dund fii ci Touba nag woo nit ñi dajale leen mag ñi ne leen li ma bëgg daal ngeen xam ko mooy jamono ji bari nay jafe-jafe te nag bëgg naa tamit mbàllum soxna yi ñu wàññi ko daal dina nag képp ku am kartan te am xaalis booy takkati soxna bu ca paase 3 junni. képp koo xam daa nekk digg bi nit nga xam ne yàlla dogal na wërsëgam yaatuwut booy takkati soxna bu ca paase 2 junni. newaat ki nga xam ne ñàkk nag moom bu amut lim ci def na dajale ba am junni bu dajale ba am junni mu def ko ci soxnaam nga xam ne kooku bu mu rambu junni. kon sëñ Fallu loolu tamit waxam na mag ñi danañ ko fi bàyyi def ko waaye xam naa loolu moom daanaka mag ñi moom kenn toppatoo ko ci. te sëñ Fallu tamit 39-40 tamit nañ xam ne guerre boobu tamit jëloon na ci ay matuwaay am solo na yebaloon na ci ay góor yàlla sax ñu demoon ba am nañu ca des ci guerre boobu waaye sëñ Fallu daal meloon jàppaloon na ci guerre bi daal ñi ci waroon a jàppale ñëpp daal ba guerre ba sotti. kon sëñ Fallu daal kenn la woon ci waa kër sëñ Tuubaa yi moo gën a jaboot ci waa kër sëñ Tuubaa yi nag Cheikh Mouhamadou Mourtada rek moo ko ci gën a jaboot. kon sëñ Fallu daal yàlla nu yàlla taas ci barkeem ba yàlla na yàlla dàq musiba mi ak balaa mi ñu wax yëpp ci dëkk bi ci réew mi sax laay wax yàlla na yàlla guddal fan yi dolli wërsëg ci barke bi Cheikh Mouhamadou Fadal. te na ngeen xam ne sëñ Fallu guddeem gi teg mooy guddi Kazu Rajab mooy anniversaire julli ndax guddi Kazu Rajab ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jële woon julli andi ko fii ci ñun julli ñëpp nag ñu koy jullee. kon nga xam ne sëñ Fallu bisam bi du asaar kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwlu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira ci barka bi jaay Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamante ne ni mooy borom Kazu Rajab guddi gi nag guddi ñaan lépp lu ci waa ñaan sëñ